salaamaaleykum mbokk yi tey man Serigne Bassirou Ndiaye dama dellusiwaat pour waxtaanal leen te ci njëriñu poftan bon kii secret poftan la boo xamante ne maanaam dafa baax ci mbirum ubbeeku waaw mais nit maanaam nit koo xam ne daal da ngaa bëgg a ubbeeku ci wàll bu mën a doon ci wàllu wërsëg ci wàllu yaa xam looy wut bu boobaa da ngay wut garabu poftan da ngay wut garabu poftan boo amee garabu poftan léegi da ngay seet comme gis nga ñaari feuilles yi jàkkaarloo yi ñaari xob yu jàkkaarloo yi wala ñaari jàkkaarloo yi da nga ciy jël benn nga def ko nag ci juróom-ñaari garabu poftan yoo xam ne bokkuñu benn bërëb bu ñu sax voilà juróom-ñaari garabu poftan yoo xam ne ku ci nekk da nga koy fekk ci benn quartier wala ci benn dëkk noonu ngay def ba juróom-ñaar bu ko defee nag xobu poftan bu nekk itam dañ ciy bind aaya bi ñuy wax inna fatahna laka fathan mubiinan ba mu jeex bu ko defee nag nga jël juróom-ñaari xob yi nga dal di ko weer ba mu nga dëbb ko muy poudre bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan bu ko defee incha allah yàlla dina la defal ubbeeku incha allah beneen bi nag par exemple je viens en français je vais donc dire la même chose en français pour ceux qui ne comprennent pas wolof. Bon, ça c'est l'arbre qu'on appelle le poftan en wolof. Donc c'est un arbre à larges feuilles, mais également qui produit des fruits sous forme de ballon. Alors vous allez trouver ça, si vous cherchez ça, vous prenez une des feuilles opposées, on prend donc l'une des feuilles opposées et on cherche 7 arbustes de terrains différents, c'est-à-dire qui ne sont pas sur le même sol, c'est-à-dire peut-être qu'ils sont dans des quartiers différents ou dans des villages différents ou dans des villes différentes. Après maintenant, sur chaque feuille, on écrit le verset Inna fatahna laka fathan mubiinan jusqu'à la fin. Après, on fait sécher les 7 feuilles. Après, on écrase ça en poudre et on prend la poudre, on se lave avec pendant 7 jours. De cette sorte, Inch'Allah, Dieu va vous donner, Allah va vous donner une très grande ouverture pour tout objet de recherche. Qu'Allah y met de la baraka. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim taslima.